Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Massaye Balago Faramaren qui est là parmi nous. Yéen a ngi ànd ak suñu people TV ci ay chroniqueur Rita comme nu mu koy defee saa su ne Sénégal nag ñooy say ak yow di la mettital ba nga gàddu sa bagage dem sa kër duñ ne la may naa la baat de nga soxla ñu may la baat duñ la ne may naa la baat ñoom dañuy dem di wër di doxaan yow fa nga nekk lañ lay teg di la xoqatal di la ñoññantal nga buub sa njaboot gay toltolaanoog ñoom xoola ñoom jour ba nga génnee seen kër ci la ñu pare ci yow di wër di doxaan xale ya gën a rafet di wër di maye seen xaalis yow xale ya nga xamante ne yaa leen yore te xale ya yéen ñaar yéen a leen jur de xale ya nga yore saafaraawu Mali duñ leen ko jox yow nga toog sa kër di ko ñaan baat waa ji ne du la may baat waaye góoru Sénégal yéen a soxor iñaan ñetti te am xol bu bon yow kay ki nga nekkaloon ba muy neex waa bu neexatul ku nekk du dem sa yoon nga ne ko may naa la sa baat ci njekk ku nekk dem def li la neex wala ku nekk dem seeti sa peeru dàll bi nga xamante ne moom nga méngool déedéet doo ko def danga koy bàyyi di ko xoqotal di ko ñoññental di ko xoqotal di ko ñoññental muy bëgga dee nga ne yow doo ko may baat waa fan ngeen ko teg laa leen bëgg a laaj yow boo nekkee nit kay ngeen dem ba nekk ga neexatul sëy dagan na fa sa dagan na ne ko wax dëgg fa yàlla kat sëyal nga ma am nañu njaboot may naa la baat ci njekk góoru sénégalais ngi soxor ñetti ba pare foo aw ñu topp la di la photo di la vidéo di xool say le motif yoo xamante ne ni bés bu ngeen demee tribunal ñu génneel la ko fan ngeen ko teg yow nga nekk ak jigéen bàyyi ko yow nga am sañ-sañu dem di doxaani ca mbedd ma jël sa xaalis di ko maye ca mbedd ma te yow ku jigéen ki nga nekkaloon nga iñaane ko ne may naa la sa baat yéen a soxor iñaan toppatoowu leen seen njaboot gi di wër di doxaan di joxe seen ak xaalis yi ca mbedd ba seen doom yi di toltolaanu yaay jay jug di daanu di fay école xale yi di jaay ay jus di jaay ay jën di waas ay jën ca marché ba lu ne mu dugg ca nattoo nat mu dugg ca yow daal nga toog di galeyaabe di sañse di doxaan balaa divorce ba sax yenn saa yi nga gis ñu takkaat beneen jéeg indi ko ca kër ga di la naqaral yow jéeg bi nga toog di muñ parce que kenn mayu la baat te nee nañu Sénégal te sénégalais ngi bëgg lu yomb goo xamante ne lu leen arrangé nekk ñu ne looloo dagan léegi buñ la pasee yow nga toog dangay xaar ñu may la baat buñ la mayul baat buñ la gisee ak góor naan la yaa ngi njaalo fan ngeen ko teg yéen a bon soxor seen jikkoo ñaaw ngeen hypocrite égoïste du ngeen xeeñ li ngeen di diwoo góor bu lay doxaan di la xëpp xaalis moytu leen ma góor gu lay doxaan di la xëpp xaalis bàyyi jabaram ca kër ga joxu ko njabootam ñëw di la xëpp xaalis góor googu bu la demandé mariage bul sëy du góor gu baax bés bu la takkee dina la toroxal ba nga ne tot mu sànni la ca xaj góor ñi baaxuñu ku ne góor baax na rek billaay sa baay tax nga ne góor baax na man surtout nag góoru génération bii ñu nekk nii am na jigéen ñu bari ñu ngi souffrir seen biir kër yi yow góor ga ayeetoo fa joxatoo ko la mu soxla woddatoo ko dëkkaloo njabootam muy toltolaanu yow ngay wër nekk ci sa gundaandaat bàyyi sa jabar toroxal ko ba mu ne tot ñemewu la dem ndax su demee paramam yi naan kaan yaa ngi am jëkkër mayeegu la baat yaa ngi wër xaara ba sa iddamat xaara ba ñu li ma gën a metti ci sama xol mooy nga fasa jigéen ba pare naan idda ba ma tagul te yow ba nga ko faseeg léegi def na atu yàlla mbaa mu ëpp lu ëpp at nga naan kaan ay xaaral ak waaw xaaral mayeguñ la baat waroo def lii waroo def laa fan ngeen ko teg lu neex ku nekk bëgg lu neex te bàyyi leen jeunesse su nit ñi ngeen di dund sa jeunesse ba pare di dund jeunesse su jàmbur ndax yow dund jeunesse su jàmbur weesuwul bëggoo nit ki mais bëggoo ko may baat mu dem pour lan fan ngeen ko teg soxor ngeen iñañati yéenewu leen sax nit jàmm man nag li ma si gën a metti mooy njaboot gi nga xamante ne ñoom nga am ak moom
xanaa yow boo toppatoowul seen ndey nga toppatoo njaboot gi sax ndax bu fekkee ndey ja daa bon mais xale yi ay moominu yàlla lañu nga toppatoo leen sëy dagan na ku ne parce que dagan na yow bu fekkee da nga mere seen yaay wala seen yaay def na la loo xamante ne mënoo ko supporter mais say doom lañ dee leen toppatoo ah xale yi bu ñu màggee nag nga nag ubbi saw làmmiñ bu rëy waaw may baayam kay man kay may baayam nii la doom di def nag jéppi baayam du ko lijjanti ba xale ba màgg doon fi footballeur bu rëy mbaa mu doon fi président bu mag nga taxaw di bënn say bat paccal foroxal di jooyu saytaane naan sama doom laa mbaa mu doon fi président bu mag nga taxaw di bënn say bat paccal foroxal di jooyu saytaane naan sama doom laa daf maa abandonné génn leen ci seen yi ngeen nekk te ngeen toppatoo jigéen ñi jigéen boo ko yoree danga koy toppatoo def li war ci moom munoo def li war ci moom nga bàyyi ko ngir yàlla ànd dagan na tàggoo dagan yow kay boo demee ba xam ne yow sentiratoo kii mais nee ko ah man kat tu es ma sœur ñoo doon sëy bi neexatul ku nekk dem waa loolu gënul ngay naqaral nit ki di ko jox guwaat cancer nit ñi dañoo naqarlu bu xale bu jigéen boo ci gis xoola put baa nga day ni indamaa ndax lan ay naqar yu mu dajale yéen a amel nit ñi àq nag yéen góor ñi waaye jigéen ñee ñàkk fayda rek man de topp góor goo xam ne yow dalay wóor na yow kii buggu la doo gëm sa bopp nga bàyyi ko takk sa ndigg dem liggéeyi looy topp ku la buggul mu lay traîner loo at yi di dem ngay xoola ngay dem di màgget te yow sax at ya nga am bariwul bu leen ko nangu góor bu la bëggee sëyal ko bu la bëggul ñaanalante leen ci njekk ku nekk dem e ala kama sala naaxira atoy sa sabali bref léegi yow moomu nekk Europe bëgg a nekk ci réew mi di ko lijjanti di duula ka daye ka fen ak a sos naan Viviane lii laak Zeyna Ndour dugg na fii génn na fii xam nga nag lu ma lay yëgal Viviane sax daa talul ay wax nag ndax daa nekk ci dëj Sénégal am nañu soxor iñaan surtout yéen ñooñu nekk Europe yéen kay bu ngeen amee lu ngeen di wax du ngeen wax ak Ayana Kamara moomu paccal ay wenam ba kenn xamul lu muy nurool kaayee ca Europe da ngeen ko amonta lijjanti lan moo tax ngeen nekk ba Europe di lijjanti ñi nekk Sénégal pour lan bàyyi leen ñun kaakat yi ñun ñi nga xamante ne ñun dañuy xëy suba bu ngoon di wër lu ñu duul bàyyi leen ñuy duul ñun yéen ñi nekk ba Europe am ngeen lu ngeen kaa ak lu ngeen wax ko nag Ayana Kamara ngi noonu mën a woy lool tubaab yi bëgg ko mu njool ci kaw mën a woy torop lu mu woy tubaab yi reprendre ko lenn daal mooy defoom ñàkk mën a solu ak ñàkk xam boppam kese mais Ayana mën naa woy tubaab yi bëgg nañ ko njool na jekk na kaar macha allah lenn rek moo des ci Ayana Kamara mooy mu mën a solu Ayana nga sol xawma taybaas la sol xawma lu mu sol yëpp yaa nga naj ween ya kenn xamul lu muy nurool waaye yéen ñi nekk ci Sénégal di duulaka fenaka day te nekk ba Europe bëgg a nekk di lijjanti kaa yi nekk fii te Sénégal sax nag moo amul kaa nag ndax bu dee Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan woyli boobu kooku woy rek lay def te moom sax nag dafa talul ay wax nag ndax xam nga lu tax dafa nekk ci dëj frère am gaañu waaye may remercier Bouba Ndour ndax wax na lu rafet ci moom ndax boo nekkee nit boo nekkatu leen foo tollu del wax lu rafet ca moom ndax Viviane nag lu rafet rek lay wax ci moom waaye yow moomu nekk Europe bàyyil kaa yeeg détails yi ngay traité fii ci Sénégal nekkoo Sénégal bay traité kaa yi bàyyi ñoo kaa yi ñun ñi nga xamante ne ñun danoo nekk suñu dëkk am liberté ñun dara terewu ñoo jàll ndax defuñu fi lu ñaaw waxuñu fi lu ñaaw te defuñu fi deli kaa yi bàyyi leen koog ñun ñi nekk Sénégal ñu di ko régler mënu leen a nekk ba Europe di régler ay kaa naan kee génnee nañu ay taatam ak kee bu waxee ma génneel ko nangam ak Viviane nee na dugg na fii génn na fi waaye yéen yaa xay timulaanaa bàyyi leen Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan nag Massa Issa Dieye gàcce nga laama médaille bu dul médaille yu jinne indi na ko fii ci Sénégal waa kon moom lan la ñu deseel xanaa ñun ñu bëgg ko rek di wax ci moom lu baax nag moo ci des bàyyi leen jàmbur nag bàyyi leen Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan woyli bi ki nga xam ne bu nee dar nee naa Sénégal ñaari woykat fi am
Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan ak Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar ndax nag Wally Seck baax gi mu baax moo tax ba ñu ko laajee ne ko yaak Momo Dieng ndax mën ngeen a bokk jour bu ngeen di jouer dafa ne yàlla tere ci àddina Momo Dieng sama rakk la naa ko bàyyi mu doxal xanaa kon kii wa ñàkk kii ñaan moo tax gis nga ñuy wax ci Wally billaay dañoo xamul waaye Wally yu kuy wax ci moom dangaa ñàkk jom rek ndax saa yoo waxee ci moom lu ñaaw yàlla génn won la boppam si faay la ba nga màndi may leen nit ñi jàmm Sénégal ñaari woykat a fi am yéen ñi ci des topp leen ci ñoom di jël ci ruusit yi yenn saa yi ñu yërëm leen ne ah comme yéen nangul ngeen ñu di topp ci ruusit yi xaar leen ñu may leen nangam daal di leen may ay bés yoo xamante ne nag da ngeen koy jouer rek xam nga maar moom xol bee yaatu xolam géej mbaambulaan la te nee naa la moom marée haute lay nekk du nekk marée basse mooy géej mbaambulaan gu xeere buy nekk marée haute du mës a nekk marée basse Maria Sin may sa biige ñun namuñu Ayana Kamura waaye namuñu Beyoncé namuñu Fally Ipupa namuñu keneen ak keneen ci Sénégal ndax ñi ñu am xoola ñu koy jox ba mu mat yor seeni mélodie yu xeere gaynde gi c'est king of Wally Faramaren bi le golden boy de Faramaren bu ne dal rek nga kontaan Wally Faramaren bi le golden boy de Faramaren bu ne dal rek nga kontaan yor ay mélodie yoo xam ne day yokku rek ay mélodoom day yokku rek moo tax gis nga ñiy wax dañoo xamul rek waaye fans Wally am na ñu des de am na sax ñu war a ñëw ku siis doo ci bokk Wally ku ànd ak moom nara siis billaay doo ci bokk ku ñëw rek jéem koo yaatal rek te nekk ak moom ca nangam nekk ak moom ndax kii lii lay indi kii indi lii kii indi lii kii indi lii ñu daal di ànd ak moom rek jàppale ko mu liggéey bi bàyyi leen siis geeg soxor gi àndandoo leen jàppale Maria Sin may sa biige Maria Sin Mar ak Massa Issa Dieye Fatim Penda ak Mañaan ñaari woykat yooyu ngeen fi am amu leen fi ñeneen ñi dañuy jàng te mokkalaguñu bés bu ñu mokkalee ba toll ci niveau bi nga xamante ne fala fi Maria Sin ak Massa Issa Dieye toll bu boobaa ñun ñu doog a mën a nekk nag di wax ci ñoom mais pour l'instant ñaari woykat a fi am Massa Issa Dieye Maria Sin may sa biige sama vidéo xoola bere fag yaa xay timulaanaa waru koon a am yow moomu nekk Europe nag xoola kaawal ci Ayana Kamura moomu ak ñeneen ña bu fekkee dangaa am fit mën a wax di jaay làmmeñ bu rëy waxal ci ñooñu moo gën nag lii ngay wax ji dëj ko ci dëjookaay bi doy na waar